Je suis un peu plus de temps.
kondo yi ñepp ak fess ma ngi sax di lay gërëm ma assisté ñak ma assist yeen ñeena ñak assist ma am na len ndaysan am na len ba ba moy ma sa ñak am na ma sa andu ko fay ma to ñu len andi ma to ñu koy andi do la am do en avance ca kanam am na ala len bi lay wala am na ala len jere jeen def sante na ñu gërëm na len jaaral na Merci.